ndewoy say mane ndewoy alaykati kam mangala yaara yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façadu kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal établissement Khadim Rassoul seeni karo du jël benn yoon ndox ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu waaw kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul ña nga nekk ca Parcelles Assainies ca booru marché police ba seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44 établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies ca booru marché police établissement Khadim Rassoul. Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna rawatina yéen ñiy suivre seen site bi Lutte Sénégal TV. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di am mbégte ak kontaante comme ni ñu ko defee chaque jour rek di leen toppal làmb ak lu ci biir nee naa la njagala ak ceer fu gaa yi nekk rek ñu fekk leen fa dëkk leen suñu micro waxtaan ak ñoom moo waral tey ñu ñëw seet si koo xam te ne bii mi ngi ci biir làmb di ci def lu am solo muy Tapha Boudiou ñu fekk ko nag ci bërëbu liggéey kaayam ñu fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu làmb ku xam Balla Gaye 2 xam ko ak Tapha Boudiou dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi Moustapha maa ngi lay nuyu de la siyaar. waaw Thier maa ngi lay nuyu yow ak Ndiaga yéen ñi nga xam ne yéen a ñu fekk tey sunu barabu liggéeykaay may ñu wax ak sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey ci làmb ji nga xam ne mooy sunu cosaan di sunu aada. waaw boo ñu dee présenté Tapha Boudiou à travers le Sénégal naka lay demee. waaw su ma nee Tapha Boudiou man maa ngi dëkk Géejawaay. Balla Gaye numéro 2 moo tax ma bëgg làmb moo ma dugal ci làmb. moom it lay àndal ci làmb. damay faral di wax ni saa bu wanee làmb gannaaw rek wan naa ko làmb. wan naa làmb gannaaw. parce que moom moo tax ma dugg ci làmb. moo tax nga bëgg làmb dugg ci làmb moo tax ma bëgg làmb moom lay àndal ci làmb. sa fréquentation ak Balla Gaye 2 depuis kañ la ban année. Balla Gaye bi mu dëkkee golf. ci laa ko commencé di fréquenter mu nekk suma xarit. mu nekk nit ku baax. noonu la sama fréquentation moom ñëwee. waaw ñuy ànd ci lépp nag. mais noo yàgg jàngatee Balla Gaye 2 ndax man xam naa la fi nga dëkk ak fi Balla Gaye dëkkoon kër père Cheikh Niang gëm naa ne fi nga fooyee ak fi Balla fooyee daanaka soriante entre moment boobu daawoo ko fréquenté mais noonu gisee Balla Gaye moment boobu bi muy soog a door. waaw bi muy soog a door da ngay xam ne kii champion la rek. te nit li gën a am solo li muy def mooy ku bëgg. te moom bëgg na. Balla Gaye bëgg na lu muy def. te mën na ko waaw. durant bi nga ànd ak moom ban combat nga wàcc ànd ak moom ci biir terrain bi. bari na. bari na. waaw bari na. bari na. ndax ànd ak mbër bu mel Balla Gaye 2 jafe na wala jafewul. ànd ak Balla Gaye en personne jafewul. jafewul. ànd ak moom en personne jafewul parce que ni mu def boppam la lay def. yéenay bokk lekk yéenay bokk naan yéenay bokk tëdd. li mu yéene boppam la lay yéene. loolu la yéene ànd ak moom du jafe. ànd ak moom su mu nee jafe ndax comme ci wàllu làmb dugg ak moom ci ruq yi ci bagage yi. waaw moo tax ma ne la xam nga Balla Gaye en fait ànd ak moom lu tax du jafe mooy Balla Gaye am na fit mën na bëre. am na doole li ci des nag ay lijjanti la rek. loolu moom waaw. waaw combat yi nga ànd ak moom ban combat moo la ci gën a touché gën la ci marqué. combat bi nga xam ne moo ma gën a touché gën ma ci marqué mooy contre Yékini. contre Yékini 22 avril 2012. 2012 pourquoi loolu. parce que boobu jàppoon naa du ma dem làmb je. lu tax. parce que dafa am fu ñu doon dem. waaw ni may wàccee rek sama tànk bi fa xoj ma ne damm naa. ni sama tànk bi ne kak ma ne ko wuy mbër damm naa de. mu ne ma ba damm mu tiit nag. déjà te commencé ñaq tooy xep. après mu dem wuti élastre ñëw bandrol ma sama tànk bi boo xoolee boobu dama doon soox sax. dama doon soox. jàppoon naa ne boobu du ma dem làmb. doo dem ci làmb yi mais maanaam tamit su ma nee ci wàllu marqué combat bi nga xam li nga ñëw nga foogoon ko gisoo ko wala nga li nga foog nga ñëw am ci lu kawe sa njort. mooy contre Yékini. mooy contre Yékini. ak contre Tyson. ak contre Tyson. parce que contre Tyson bi Tyson semee ko moom tiit na. waaw daanaka bëri woon nañu jooy de. boobu jooy naa. boobu ñeemantal naa ko lool. mais nga xam ne sa mbër gaynde la. na xam ne
bi ñu waxtaan mu ne moo kii dama koy duma dama koy daan. ma ne kon jeex na. mais comme gëm-gëm boobu nekk ci Balla Gaye dama koy duma dama koy daan ci face à face am dafa mel da koy dëggal si yéen ñi nga xam te ni yéenay nekk moom di fréquenté ak moom di ko yóbbu ci làmb. waaw xam nga ñun ay xarit lañ bande de copain lañ Balla Gaye boo ko fekkee mu toog buntu këram lay toog. dañuy xam ki ñu yor mooy kan. En fait Balla Gaye boo ko xamul ci signature da nga koy jugé. mais après làmb ci ngay xam kan mooy. kii mooy kan. waaw kan mooy Balla. kan mooy Balla Gaye de ñu defaat tuuti arrière ci combat bi nga xam ne moom la génn muy diggante mag Bombardier. combat boobu noo ko jàngatee li ci am yëpp. combat bi li ci am yëpp bëri na. nëbbatu na feebar. te wax dëgg yàlla jàmbaar ak ngor rek moo tax mu dem bëre ji mais ñun. ñun xamuñu woon ne feebar bi yegg na foofu. mais buñ ko xamoon du bëre. dafa feebaroon. non dafa am blessure ci ndigg li. blessure ci ndigg li waaw ñun xamuñu la xew. mu leen koy nëbb yéen ñi. ñun ñii man nga xam ne ñooy fanaan bokk benn fi ñuy tëdd man sentiruma ko. ndekete am na. ndekete am na. ndekete loolu boo déggee ñu ne combat bi Balla entraîné wu ci. contact wu ci defu ci li ci war. non Balla moom entraîné moom du détail la ci Balla quoi ku gis Balla Gaye nga naan entraîné na ak entraîné wu loolu détail la. parce que mbër la moo xam ne liggéeyam kenn gënu ko fonk kenn gënu ko bëgg. parce que liggéeyam moo ko may teraanga. kon sa liggéey bu la mayee teraanga kenn du karaw bu la falee da nga koy diw. ku mel ni Balla Gaye numéro 2 dem ba toll fi mu toll ci làmb nga naan du entraîné wala du lii loolu am na yoo xam ne ay waxu caaxaan. mais nag gars yi nee nañ bu ñu eggee su gars yi eggee au sommet rek dañuy commencé bàyyeeku. non Balla du kuy bàyyeeku xam nga lu tax du kuy bàyyeeku. waaw xale la comme ñoom dafa teel a dégg. daal dafa teel a bëre. teel a dégg daal yi. mais boy yi yëpp ngay gis maguñu Balla Gaye magu leen. boy yëpp nag laa ñi ngi fi woo boy yëpp Balla Gaye magu leen. maa la ko wax tey. ñu gis digganteem ak Bombardier Balla mi ñu xamoon à 100% dafa mel ni ñëwul jour boobu 100%. non xam nga nag ci wàllu jàpp ngem bu bëree. xam nga def ay rotation ay bagages. xam nga nag métit ci doomu aadama moom rek ko mën a sentir. métit dina toll foo xam ne da nga naan kii est-ce que moom la wala kii lii mais doo xam. Balla après làmb ji bi mu jeexee waxtaan nañ mu ne am na benn instant boo xam ne damaa soulagé wu. bi làmb ji jeexee man damaa soulagé wu. parce que li ma doon yëg mënu ma leen ko wax. mënu leen ko wax te billaay gaynde la. jàmbaar la. gaynde la de. dëggkat la. billaay gaynde la. mais combat bu tamit gars yi nee nañ dañ leen téye ci côté musique trop. non ban musique ba téye si yéen ñi ànd ak Balla. ban téye kan ma ñu téye. nan la ñu téye Serigne Dia alias nan la ñu téye. gelaw la gars yi wax de. non waaye yow Balla yàlla dimbali na ko. suturaal na ko ba suy bëre kuy bëre moom yoonam nekk ci waaye buy bëre da ngay gis ñu bëri. dem ci beneen adversaire bi ñii di sot. ñii di parce que Balla day déranger. loolu ci ay mbër la wala ci ay. ci ay mbër am na ci ay mbër am na ci yoo xam ne da ngay xam ne. mais nag loolu wax boobu dafa yàgg ci yéen de. waaw parce que da ngay dem ci sëriñ mu ne la diw ñëwoon na fi. waaw. di jàppale diw. da ngay diw ñëwoon na fi waxtaan nañu ci diw ak diw tegal lay enregistrement nga dégg. mais daa am yoo xam doo ko wax. loolu mbër yu dégg daal la wala. mbër yu dégg daal yi am na mbër yoo xam dégg nañ daal yi. mais parce que c'est Balla qui dérange Balla day déranger ñu bari. loolu moom bool boo ko waxee boo ko xool bëgg wala nangu rek mooy am. Balla ñi muy déranger bari nañu. Balla ñi muy déranger bari nañu. Balla ku mu fi tërul sa mbër tër na fi sa xarit. waaw ku mu fi tërul sa xarit tër na fi sa soppe. waaw. loolu day metti gi neexul gaa yi. kon loolu mooy déranger gaa yi moo tax gaa yi su Balla defar ñi aw fee di yàq. ñi aw fee di yàq. léegi en être humain. waaw Balla Gaye loo ko mën a contrer bu dee yow espoir bi nga dem bëgg. moom da koy neexal waaw moom da koy neexal moom. day jox làmb li moom su bëree mu neex. yow su ñëwee làmb bu tuusee ñëpp bëgg dernier tuusam bi rek stade bi gis nga ni mu koy def. day du stade ba mu fees. wala kii loo koy beree. bu dee yow sport bi nga bëgg mu dox. loo koy meree. doy na waar. doy na waar. loo koy meree. kon daal ku mu daan sa mbër rek nga kii. non daw làqu yi moo bari rek. daw làqu dafa bari. dafa bari booy bi nag ñëw gëm boppam. ñi fi ñëpp doon wax ay nijaay ñi ay tonton mu leen man dama leen di daal. dawuma làqu ci kenn. parce que ñenn ñi ñu ne Yékini conseil lañ soxla si ñoom. non ñun duñ tudd Yékini. Yékini suñu yoon nekkul ci moom xam nga lan moo tax. dañoo nekk ci sport boo xam ne dafa nekk sport la mais sport individuel la. Yékini dafa am ay mbokk. Balla Gaye am ay mbokk keneen kuy wut ay conseil am ay mbokk mais làmb buñ koy def. pire sport bi nga xam ne moo ñu boole. Balla Gaye moo ci numéro 1. parce que bu signature yi ñëpp xam ne signature Balla Gaye démb la. su waree bëri ñëpp xam ne combat Balla Gaye tey léegi mu ñëw waaw. su waree dem signature su waree dem bàkku
stade bi yëpp dañuy xam ne kii bàkku nii tey mbër la. mooy Balla Gaye 2. mais kooku. sport bi boo ko bëggee lu tax ñëpp bëgg Messi. waaw daa bokk ci dëkk bi de. Messi lu tax ñëpp bëgg ko. waaw Messi waaw moom macha allah. dafa mën a football dafa mën li muy def aar la. aar bi muy def moo tax ñëpp naan Messi. mais Balla Gaye tamit loolu da ko fi am. da ko fay am. neexul gars yi. moment bi fi mu toll ndax xawut a métti tuuti seen côté. non Balla Gaye mettiwul ci moom. mu ngi entraîné mu ngi ci li mu war a nekk man gëj naa ko gis nag. gëj nga ko gis Balla Gaye 2 mais yéen a ngi déggante. waaw non déggante moom ku nekk téléphone bi ñuy déggante mais gëj naa ko gis. waaw depuis combat boobu léegi toogaat ngeen waxtaan wala. toog nañ waxtaan. li mu war a def yëpp mu ngi ci. Balla Gaye li mu war a def mu ngi ci te ku gëm yàlla la. gis nga bi combat bi jeexee bi ñu ñibbi. waaw man maa doon saal sax am ñu ma doon woo ma leen di saaga mais moom moo ma doon calmer. naa man Tafa lu yàlla dogal ñun daanuñu. dóoruñu ñu daanuñu décision arbitre la. la ñuy gagné dañuy sant yàlla bu baax dem defaru ñëwaat. jeex na. combat yi nekkaat seen kanam ngeen signé 4 avance. ngeen jóge ci benn bi mu am ay jafe-jafe ñu gis li ci am ngeen perte combat boobu war a jëmaat ci combat la 7 août seen diggante Gris Bordeaux. fan ngeen ci toll. Balla moom mu ngi waajal. li mu war a waaj. mu ngi def lépp loo xam ne moom war na ko def moo ngi ci. te bu soobee yàlla am na loo xam ne ci doomu aadama lay nekk mooy ngor ak ngar mi ak jom. ak jom waaw. te loolu lépp dajaloo na ci moom. mu ngi ci moom xam na combat bi mu jëm revanche lay joxe. non xam nga Balla Gaye mooy nit koo xam ne lu mu dugg rek da koy xam. du dugg ci erreur. parce que lu def lu dul erreur parce que dafa am ay kilifa. te kilifa yi nga xam ne ñoo ko yor toog nañ waxtaan ak moom. Gris Bordeaux mu ne da doon ñaan yàlla combat bi taxaw ndax bu taxawee da leen dóor ngeen daanu. waaw Balla Gaye moom dóor ko mu daanu ci lam mënta nekk. lu tax mënta nekk xanaa Balla du comme yenn mbëri rek. non non Balla du kenn yom ko du comme yenn mbëri nag. bu doon comme yenn mbëri. mais yenn mbëri lañ fi doon ñuy daanu. lu Balla Gaye ba dafa am catégorie boo xam ne. waaw mënuñoo dóorandi ñu daanu. c'est impossible. c'est impossible. xanaa nga tàppet daw yooru. waaw nit ki séen la ne yaa ngi ñëw mu dóor la ci mâchoire nga daanu. waaye mbër mu taxaw ngeen di. samba yaani ngaay bi doo jolli. ngeen di commencé léewtoo sa xol sedd guy nga taxaw fee da nga koy dóor mu daanu dafa neex. tey keroog ñu dóor la ci stade ba àdduna yëpp gis ne say bët suulu na. Balla Gaye daanu. cons bi. waaw bii da ngeen di cons wala. non xam nga waxoon na cons mu jigi cons bi metti ci moom bu nee dóor mu daanu bu ñu ko tourné ci moom day metti. mais li jaaxal gars yi Balla ci bëre Balla ñëw nangu li Gris Bordeaux mu ne muy xeex. parce que phénomène la mën na lépp. c'est que képp ku ne moo fi daax xeex bu ñëwee dumawul Balla. waaw Tapha Tine tamit waxoon nañ ko te boobu. dumawul Balla Ballaay duma. moom maanaam foo ko woo mën na ko. mën na ko. gis nga Balla Gaye dama lay wax benn histoire tey nga xam ko bëre bii muy def. aar la ci moom. ndeysaan. est-ce que xam nga ne Balla Gaye li muy daanu yëpp mooy waane ba daanu. mooy waane ba daanu. Balla Gaye bu ñëwee taxaw rek dooma daan di léewtoo rek. keroog initiative bi mu doon jëli ci Bombardier ban mbër a koy jël. daw war a fekki Bombardier ne da nga koy manipuler da nga koy duma da nga koy bëriloo. waaw mais Eumeu Sène nag loolu la def bi passé de. non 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 Eumeu Sène ci kawam la dox gis nañ ko xoolal gis nga combat. dafa am na muy déroulé. Eumeu Sène yàlla na ko ndamam jik gis nga man dama bëgg du ma wax ci beneen mbër bu ma concerné wul parce que xam nga la moo tax. Sénégal da ngay wax ci nit lu positif sax ñu ne moom la àndal léegi wala da ngay def li ñuy def ko négatif. man Balla point. Balla point. kon daal le 7 août pare ngeen fi mu toll nii. non Balla dina gën a waaj. mais est-ce que réellement Balla bi ñu xamoon 21 mars 2010 22 avril 2012 Balla boobu dina ñëwaat le 7 août. non xam nga Balla bi nga xamoon. moo nekk nii ba tey. moo nekk nii ba tey. Balla bi nga doon gis. moo nekk nii ba tey. Balla Gaye numéro 2 mbër la doomu mbër la. ci làmb ji la bokk. Sénégalais la du congolais. du ivoirien du malien. Sénégal la dëkk. li fi waay am na ko fi. lu fi waay am ci lu baax am na ko fi. kum fi gënul juddu gënoo ko juddu kum fi gënul ëpp li mbokk ëppoo ko mbokk. 100% bi ñuy wax ci géejawaay ndax ba léegi yaa ngi ciy gis sa bopp yow. 100% mooy. 100% géejawaay bi. mooy mbëri ànd nekk benn bokk ndey bokk baay. non xam nga nag man ay bokk ndey bokk baay bokk ndey am na ñëpp dañuy yenente jàmm. mais gis nga dafa am loo xam ne àdduna lépp
lépp looy def ki ñi nga wóolu ngay àndal. ñi nga xam ngay àndal. ñi nga wóolu ngay àndal. ñi nga xam ngay àndal. mais wóolu amoon na. mooy. daan nañ ànd ak yéen ñu bëri di entraîner di liggéey di contact. ba tey jour bis ba ñu ñëw taxaw ci jàppale ko. ba tey. mais moment bii nii gis nañ Lac de Guiers waaw moom sax mi ngi fi. mais Gouye Gui nekkatu fi voyage na. ak ñeneen. da nga jàpp Lac de Guiers les deux Elton da nga jàpp Lac de Guiers ànd ak moom. non bien sûr mën na ànd ak moom mais dama ne Gouye Gui nekku fi les deux nekku fi Elton nekku fi. waaw ndax tamit du xaw a am tout difficile ci combat bi mu war a préparer. ñaata combat la bëree te ñooñu dañoo tukki. ba tey gis nañ tamit ku mu doon préparer le combat léegi nekkatul ci équipe muy Sococim. non xam nga préparation combat loolu du tur. mbër mi mooy am volonté am bëgg-bëgg bi. parce que lépp ñu ko jàppale ak ku ko mënti jàppale. arbitre bu desee day wàññi di génnee ba mu des benn. mbër mi. te moom am volonté boobu am na ko. loolu du ci dara. yóbbante galgal ubul làmp. te ñooñu fu ñu nekk li ñu yéene Balla Gaye mooy fu ñooñu ñi nga lim ñi ñëpp. ak ku Balla Gaye mënti bëreel ndam lañ ko yéene. déjà. waaw. mystique am na si làmb. non mystique mooy troisième force la. troisième force mais dañuy gis dafa mel da ngeen ko gëm trop da ngeen di ñëw indi bitel yu bëree bëri. waaw ñu jógee ay Mali Fara. mais ti ta imagine ci benn affaire tey su ma la ko doon misaalal tey. nga ñëw stade. première cat bi nga xam ne mooy catu rek ñu ne fay nañ ko 100 millions. waaw ku nekk di wax. waaw 100 millions bëri na. mbër mi ñëw simmeeku kii naan dënn bi. kii naan pooj bi. kii naan tànk bi kooku budul ay musluwaay lu muy def. kon yu ci bëri musluwaay la. musluwaay la mais li ñu foog ci làmb amul ci làmb soxoruñu bonuñu iñaanuñu nitu làmb nit ñu civilisé lañ. musoo ànd ak Balla jàpp ni yow comme yow yaa koy sotti galate yaay ànd moom ci biir géew bi ànd ak moom jàpp ni kat Balla mi tey dese naa nekk. bu nekkee sax doo ko xam. buñ ko jàppee ba mu jàpp ko. waaw yow doo ko xam. doo ko xam nit nam la li ñu naan uude nu mu la gisee la lay ëwalee. moom na muy defee ay affaire am ak na muy doxalee. doo ko comprendre. lépp ci soulagé bi quoi. day soulagé ba doo xam ne ci jàpp na ko de. day soulagé. la seet foo leen ci toll ak lu ñuy xaar ci Balla mu ñëwaat retour bu bees parce que bii passé nee nañ pëccëxoo bi bari na. non désordre bi bari na macha allah. non Balla la set. dina ñëw ak jàmm ak salaam. ak Tafa tamit dina ñëw la set. Tafa ban man. Tafa yow mi toog waa. waaw mais man. Balla fu mu taxaw ma taxaw fa. waaw. yéen a ngi préparé la set. bu baax. désordre bi. non désordre ndax liggéey ndax waxtaan ngeen si. désordre amul xër la. non bii passé moom li ñu gis Tafa. du désordre dal nga ànd ak Balla Gaye mais du ko gis du désordre xam nga lan la. xër la. xër. parce que gis nga ña fa taxawoon ñëpp ku ci amoon bitel buy am ndam da koy jox. da koy sotti dëgg la. xër la. kenn ku ci nekk bi ngay ñëw motivation de bien faire nga indiwaale. kenn ku nekk lu baax nga bëgg a def. kenn ku nekk bi ngay ñëw ci làmb ji billaahi wallaahi taala boo sañoon bu ñu nee bëreet Omar duma ko ñu ñibbi. mais jaam ak pexam yàlla ak dogalam. la seet loolu indi Gris Bordeaux. bëre. woo Géejawaay ñi ñëw gunge suñu doom. mu daan ñibbi si waat. ay avancé ci kanamam de est-ce que xam nga bind ndam rek moo ko jig. non àdduna lépp lu waay def ndam ko jig. waaw mais bii da cee raw. non àdduna. gis nga àdduna. bu àdduna yëpp maa ngi ko woon ne Balla Gaye la ñuy ñaanal yàlla may ko ndam yàlla weddi du am. su àdduna yëpp ànd woon ne dañuy xeex Balla Gaye yàlla may ko ndam. day am ndam. kon dañuy ñaan ci yàlla may ko ndam. loo koy yóbbante Gris Bordeaux taa ñuy tàggatoo. non Gris yóbbante wu ma ko dara. li ma koy wax mooy dafa jàpp ne day dem nax Balla Gaye entraîné. affaire bi ci entraînement la ko teg. waaw non temps moom nag mi ngi ci état bu baax. du ëpp doole Balla Gaye de. du ko ëpp doole. mënu ko ëpp doole. Gris mag la lu sax. xam nga ay Gris. waaw. bu ñu nax seen bopp mënta nax Balla Gaye ci doole. mënu ko nax ci bëre. ëpp koy mbokk. kon daal moom lu mu pare kon doyul moom tamit Gris. lu mu pare doyul. boo la ñëwee la set gaa yi xam ne retour ñëwaat. non ñun mosuñoo dem gis nga làmb dañoo war a di def benn affaire ñi bokk ci làmb ñëpp. wax ji nag du neex nañ ñaanal Balla Gaye moom gudd fan. am wér gu yaram.
Balla Gaye ba génnee ci làmb fayit de. est-ce que léegi Balla am na ay mag yu nekk ci ginnaaw yi koy encadré di ko toppatoo. mais ñii ñoo doon ànd ak Balla Gaye. ku ci mel ni magu géejawaay yi. non ñii ñoo doon ànd ak Balla Gaye. dafa am loo xam ne c'est autre chose mooy yàlla dafa bind dund ak dee. waaw ku dee waratuñoo wax ci moom ay ànd toog moom parce que ku dee mënatul ala kulli mënatu ànd ak moom. yooyu dafa mu ngi sunu ginnaaw. gis nañ président bi Moussa Ndiaye dafa démissionné. benn est-ce que liggéeyam may. deuxièmement est-ce que liggéey xam nga deuxièmement Père Diaw. moom nee na fi mu toll mënutuloo wax ci ay waxu ay mbëru géejawaay. non xam nga nit ku ne. waaw. da ngay ñaan yàlla avancement. responsabilité dafa metti. Père Moussa Ndiaye bu ko liggéeyee mayeetul mën na démissionner. parce que responsabilité yi mu am feneen. waaw bu ko engagé mën na démissionner. Diaw moo daan wax dem na ba nee na mënatul wax nit da nga koy nangul ay choix. ay choix. mënuloo ko dara. foofu rek la. ku waxul ci lii wax ci lii. tamit ñi ngi jëm ci journée bu am solo muy la 5 bi ñu jëm sa diggante ak Jim Ndiaye mu tuddee la drapeau noo gisee journée boobu noonu. waaw Jibson production. dama koy nuyu di ko ziyaare te drapeau bi li ma ciy wax rek di ko delloo Balla Gaye numéro 2. ndax buñ ma tuddee drapeau ci làmb yàlla ak moom la. yàlla ak Balla Gaye 2. moomu dugal ci làmb ba doomu aadama yi xàmmee ma ci ba ràññee ma ci ma tuddee drapeau. yëg-yëg waaw. ak Baye Ndiaye bi nga xam ne. bi ñuy nas affaire bi ci këram lañ ko nasee ngénteem. Baye Alla Ndiaye. boo xoolee drapeau bi Balla Gaye si njëkk a àddu moo ci njëkk a wax. waaw. mais noo gisee Jimi Ndiaye bàyyi fi ñëpp taamu ki nga xam ne mooy Tafa Bouge pour njukkal ko la 5. waaw dañoo bokk ay xarit. bokk fi ñuy fréquenté xëy na sama jikko doy ko ci fréquentation bi. mu jël drapeau dippee ma ko ma sant ko it. ndax la ma ko waxoon rek bu xoolee téléphone am gis na ci lu mu gàtt am na 50 numéro. kenn ku nekk waroon na la mën a jël tuddee la drapeau mu xool sama jëmm ji tuddee ma drapeau. mooy cant ak ngërëm. la 5 noo ko fas yéene wàcc yow ak say mbokk. waaw la 5 dañoo bëgg làmb ju neex. spectacle. ci làmb parce que ki ñu tuddee drapeau bi. mbërëm spectacle rek lay bëree. man sama mbër fête lay bëree fête drapeau bu fi mës a am. képp ku ñuy tuddee drapeau ci Sénégal bëgg nga ñu tuddee la bisu Balla Gaye numéro 2. wallaay dëgg la. parce que génie la ci li muy def. moo tax damaa bëgg drapeau bi. na ko mbër yi waajal. stade bi neex fees del. ñu neexal stade. non Balla Gaye mënul ñëw ci bés bi. xam nga àdduna sa xarit boo ko ñaanee lu mu mënul rek da nga koy sonal. moment bi am na lu ko doon. wala sa xarit. waaw nga ne ko defal ma loo xam ne wóor yàlla sa xarit bi mënul lool. da ngaa bëgg ànd wi yàqu. Balla Gaye mënul ñëw ci làmb ji. Balla Gaye mënul ñëw ci làmb ji. noo gisee ñaari xale yi bëre sa drapeau. waaw ñaari xale yi nag combat bu ma neex la. parce que Paul bu daaru. ak xeeru ngor numéro 2. xeeru ngor nee na ko dinaa la dóor ba nga tëdd. Paul bu daaru ne ko. ak a bëgg a xeex xeeru ngor. xeex la bëgg Paul bu daaru ne ko dinaa xeex ak yow bu ma lay daan doo ko yëg. xam nga loolu dafa neex. làmb aar la. ñoom ñaar ku jël drapeau Tafa Bouge. non après dina nekk lu rëy de. ku jël drapeau bi am lu rëy. waaw. ndeysaan am lu rëy ndax ki ñu ko tuddee macha allah. moo toll noonu ku jël drapeau bi xam nga ne jël nga drapeau ku bëri mbokk. ñan ngay woo ci drapeau bi say nit say am di jàmm. waaw samay nit. ki may njëkk a woo muy drapeau boo xam ne Aliou Sall laay njëkk a woo. Aliou Sall maire de la ville de Guédiawaye. day ko sori ci man. ndeysaan. du ma ko kam-kamloo du ma ko jëndeeg dara du ma ko wecceeg dara. ndeysaan. moom laay njëkk a woo ci bés bi. Sall ngaar yi. buñ ci paree teg ci Lat Diop. directeur LONASE bi muy ànd ak man. boobu yëpp ñëwul galon yëpp ñëwul. ndeysaan. mu téye ma tooñ naa ko fukki tooñ ak juróom mais du ko xool. ndeysaan. Lat Diop mun naa su ma gënul bëgg. bokk naa ci 10 personnes yi mu gën a bëgg. ñu gën a bëgg macha allah. allah jëm kanam. parce que nit la koo xam ne reconnaissant na. xam na luy xarit xam na luy àndandoo xam na ñi muy politigal. lépp lu muy def xam na ko. man sama jëmm ji xeebu ji lu ma ko ñaanul xanaa waaye lu ma ko ñaan ci doomu aadama wala ma ne ko defal li DG. da koy def mu defal la ko. te mënoon na ne ñii ba may ànd ak ñoom xaaruñu woon lii yëpp su paree day dem ñu dem. mais tey la gën a téye. rakk nag day tooñ magam. waaw damay tooñ sax instant dama koy tooñ. mais xoolu loolu day téye rek.
waaw moom yaa ngi ko ciy woo ci journée bi. maa ngi koy woo ci journée bi. di ci woo Cheikh Ahmed Tidiane Ba. waaw Messi. directeur u caisse de dépôt. caisse de dépôt. di ci woo Omar Camara. di woo Khafor Touré. Khafor Touré. damay woo Cheikh Mbacke Dieng. Cheikh Mbacke Dieng. di woo ki nga xam ne lu ma munti def. ba liy am ba liy sotti moom moo ko moom. muy Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye 2. Aziz Ndiaye Baye Ndiaye. Baye Ndiaye Aziz Ndiaye duma leen woo. Baye Ndiaye ak Aziz baatu cant la ak gërëm laa am ci ñoom. bàyyi leen ak yàlla parce que Aziz defal na ma loo xam ne mënatuma ko wax ci doomu aadama. Aziz féete na ma foo xam ne duma ko wax. Aziz li ma defal am na ñoo xam ne bu leen ko waxoon sax dañ naan mënta nekk. Aziz defal na ma ko. Aziz jox na ma def na ma loo xam ne. yàlla rek laa koy bàyyeel. ndeysaan yal na ko yàlla fay. Aziz kenn la koo xam ne dañuy ñaan yàlla Sénégal yàlla nañ xam koy Aziz. ndeysaan foofu du ma la dog ndax xam naa ne Aziz bu doon joxe mooy tax ku mu jox nga jabet kon jàpp naa ne ñëpp jabet nañ. non du ñëpp sax am na ñoo xam ne xamuñu lu xaalis Aziz mel. waaw. am na ñoo xam ne xamuñu mbaaxu Aziz nu mel. am na ñoo xam ne xamuñu lan mooy kan mooy Aziz Ndiaye. kan mooy Aziz waaye nit la ko social. nit la ko bëgg boppam. te nit bu demee ba yàlla dimbali ko ci lu bari mu yor ko. da ngay xool entourage am ñi muy nekkal ak ñi muy dendal nan la ñu mel. waaw parce que dafa am nit ñi fu ñuy réeree. nit soo amee ay boobu soo amee lépp ci àdduna. sa entourage ku leen xool xeeb leen. tekki woo dara. waaw surtout. nit ñi nag foofu la qualité nit fa la ñuy rawante. ku lay naw day xool ñi ngay àndal. ñi lay àndal. waaw ñi la séq waaw ñi la wër yow boo tey si sponsor. si tu as 4 milliards àdduna yëpp xam ne yow am nga 4 milliards. nga am sa xarit boo xam ne buy dox day jël paas. day jël taxi wala mu jël super wala mu jël super wala tata. waaw sa 4 milliards jërë waaw amul sens. teg ko ci yoon. boo xam ne na nga amee 4 milliards yi. jéem ko teg ci yoon boobu ba mu am. bu mu am. Aziz foofu la nekk. foofu la nekk. Aziz képp ku mu nekkal mu gis na yow mën na lay may. amul sens. mais da lay jéem a teg ci yoon cadre la duggal ci lii. jàngal la ni ñuy amee jàngal la ni ñuy nappee. waaw moo tax may ñaan nit ñi yàlla ñu xam kuy Aziz. amiin ndeysaan. parce que nit la koo xam ne. du la non buggul sax ay may nii non da lay teg ci yoon. boo bëgg amee ambition liggéey ngeen liggéey. soo amul ambition liggéey mu épargne la ci ay xaritam ngeen dem toogi nii. koo koy Aziz Ndiaye. digganteem ak Balla Gaye nag loolu la demee. dafa ñëw gis Balla Gaye nekk mbër. affaire bi informel. mu ne ko non. lu demee nii. bàyyi ma tegal la projet long terme nag nit ñi duñ comprendre li projet long terme. projet long terme mooy lamb day jeex. suba bu lamb jeexee Balla Gaye lan lay doon. après lamb dafa am waaw. après lamb lan lay doon. léegi nga koy préparer nag. suba li nga war a doon ak lee nga war a doon loolu lépp tay nga koy préparer. ndeysaan. waaw Aziz foofu lay dem ak doomu aadama. foofu lay dem ak doomu aadama yi kon daal rendez-vous bi la 5 la incha allah diggante Xeeru Ngor numéro 2 ak Paul bu Daaru. drapeau Tafa Buuju. képp kuy nitam rek yaa képp kuy sama nit maa ngi la ciy woo di ci woo nag Muntaxa Guèye. di ci woo Ibou Ba. di ci woo coordinateur u caisse de dépôt Abdou Diop Faye. dama ko ci woo ci bés bi bu baax a baax. ndeysaan am na solo kon bëgg naa ci yow Tafa. maa gën a bëgg ci yéen. merci beaucoup. rendez-vous le 5. Inch'Allah. Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-du6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-du6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77
460 16 09. ndewoy say mane ndewoy alaykati kam mangala yaara